asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñi ngi am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci guddik gaaw gile li ci gën a fës nag doon température yoo xam dina wàcc bu baax seddaay bi dina fi desandi comme niñ ko yëgee démb ci waxtu wile dana fi fës bu baax température nag dana dalee ci fukki degré ak ñeent jàpp juróom ba juróom ñaar ci gën a fës mbokk yi diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di ami niir ci yenn gox réew mi waaye température yi dana dal tàngaay bi du ko tax a fës noonu rawatina nag ci boori bëj gànnaar jàpp sow ak boori bëj salum mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite ni ñu woon asamaan soo xam ne dana ami niir ay niir yoo xam ne dana jóge ci biir géej wàllu yan nag jëm ci biir Sénégal jëm ba sax boori Mauritanie ak boori bëj gànnaari Mali mbokk yi ci guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba asamaan si dana ami tuuti niir ak asamaan su leer sax la ñuy séntu ci réew mi ngelaw yi nag dana wéy di jógee boori Mauritanie ak Mali dugg ci biir dëkk bi loolee nag indi fi seddaay boo xam ne dana gën a fës ci yenn gox réew mi fukki degré ak juróom mbokk yi fukki degré ak ñeent jàpp fukki degré ak juróom ñaar la ñuy séntu ca boori Ndar Podor waaye tamit ca Thiès jàpp Louga ak boori Mbour jëm ba boori penku réew mi diggante Matam ak Bakel waaye tamit ca Sédhiou Kolda jàpp boori Kaffrine li des ci dëkk bi température dana dalee ci guddi gi jàpp bërset gi fukki degré ak juróom ñett jàpp juróom ñeent ba ñaar fukki degré sax ñu ngi koy yaakaar muy température bi gën a kawe ca boori Fatick ëllëg ci gaaw bi mbokk yi asamaan si dana tàmbalee di ami niir yoo xam ne dana féetee ci boori penku jëm ba boori bëj salum rawatina boori Kolda li des si boori sow foofee asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës température yi nag dana dal bu baax comme niñ ko waxee ci tàmbali gi ñaar fukki degré juróom ñett ba juróom ñeent mooy température yi gën a néew ñu ngi koy seetlu ca boori Ndakaaru jàpp boori Ndar fanweeri degré jëm ba fanweeri degré ak ñeent la ñuy séntu ca boori bëj gànnaar ak penku waaye tamit diggu réew mi rawatina Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ca boori Casamance température bi gën a kawe mbokk yi comme démb niñ ko doon séntu ca Kaffrine lay doon ci fanweeri degré ak juróom benn mbokk yi ci tënk rek ci tàmbalik atub 2025 bi ba léegi ñu ngi seetlu seddaay ci guddi gi température dana wàcc bu baax ci gox yu bëri ci réew mi mu ne ba ci diggu bëccëg gi nag asamaan si dana wéy di leer température yi nag dana dal rawatina boori bëj gànnaar jàpp sow ak diggu réew mi fële nag ca Ndukumaan ca Kaffrine foofee la température yi di kawe lii nag la ñu am ci daanaka tàmbalik at bile di leen biral sunuk ñaan ci atub jàmm atub xewal ci mboolem Sénégal li moo doon xibaar yi jox leen di daje ba altine ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf